salaamaaleykum mbégte la ñu ñëw di suñu émission waxtaan si xam-xam di leen dalalaat fi ñu leen dalee saa su nekk di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah siame sëñ bi émission bi ñu passé ni mbirum impuissance sexuelle bi gars yi xam naa ne nee nañ bëgg nañ nga ñëwaat si di si ñëwaat saa su nekk ndax amoon na leen njëriñ trop am na si ñoo xam ne gis nañ ñi seen bopp ñu ngi lay jaajëfee si tegtal yi nga xam ne jox nga leen ko ki tamit dafay laaj ba tey si suñu commentaire yi moom nee na dafa nekk ci place bërëbu liggéeyukaay di fa liggéey am ñoo xam ne ñu ngi fa di ko boole patron bi di ko fexeel daal léegi moom mu bëggoon loo xam ne nii da nga ko defar wala da nga koy kii pour ñu bañ ko faa jëlee. ndeysaan gone gi dañ ciy waxtaan ma ne ko ñaar de am na si àdduna léeg-léeg nga nekk nit ma ngi lay yàqal ci bërëb te boo fa jógee na xam ni moo cay topp ndeysaan nit yàqal na nit ba jàpp ni moom ki mu yàqal daf ko yàqal fekk yàqalu ko ma ngi koy defaral ndax ba mu fa jógee moomee ba mu demee kenn wëraatu ko te moom ka mu fexe ba mu jóge fa ba mu demee moom la fa joteeg nit xeexante fa ak nit ki ba pelent dugg ci ñu dàq ko jël ka mu xeex ba dàqlu ko ñu jëlaat ko woowaat ko ne ko liggéey bi ñu fi doon def yow rek yaa ko mënoon waaw moo tax léeg-léeg ndeysaan booy dégg yéene néeg la borom ma cay fanaan du xis sa bëkk néeg ba ak sëriñ ba rek waaye loo xam ne la nit ñaa ngi ko dund di ko gis kon nit ki li waa ji di wax rek ku la yéene wul ndékki boo amee njëgu añ jox ko waaw ndaxte daf ci am solo waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne tey jii suñu borom dafay dogal ñu nekk ci place di liggéey di daanante doole bu ñu waxee ñu reewante ba nga ne ñii di ak ñu bëggante fekk kenn ku nekk boo xamoon loo xam ne mën naa duma sag morom wala mën koo yàqal wala nga fekkoon ñu koy yàqal mbaa nu koy def nga gën a yokk safara sax waaye doo ko fay ndeysaan dina am nag yoo xam ne danaa leen ko may te bëgg kenn ku ne te nekk ci bërëb waaye na doon nag place bu baax waaye nekk ci bërëb boo xam ne la muy fay du dara léeg-léeg ngay wax nii ci wàllum xaalis sénégalais yi moom boo tàmbalee di wax ci wàllum xaalis am na ci ñoo xam ne yàlla daf leen nattoo bu ñu déggee xaalis ñoom jàpp nañ ni yenn yi yeyoowuñ ko waaw waaye nekk ci bërëb nu ab 50 000 francs si weer loolu dafa metti ak dund gi fi mu toll nga dépense war la ñu jox la 50 000 am ñoo xam ni ay père de famille lañ 70 000 lañ leen fay loolu wax ma état sax na ci wax waaye yow mi nga xam ne yaay fay waaw na nga ci wax bu nekkee tey ji ki nga xam ne gone la wala ki nga xam ne tey ji dara waru ko nga fay ko loolee amul solo waaye ki nga xam ne tey ji lu baree ko war dafa yor famille nga jox ko loolu weer du man lu bari dégg nga te boobaa nag loolu da ngeen koy wala sax bu ko nekkee nit ki da koy fay yenn yi mu koy mayaale événement bu ñëwee nga xam ne kii kat ferem day yokk nga yëkkati dara ab 100 wala 200 000 nga ne ko li yokkal ci sa dépense mu baax ci loo waaye léeg-léeg ndeysaan dama fee doon wax benn jour ne xam nga nit ñi da ngay wax dara ñu bëgg koo transformer ne dafa am góor ñu nay benn waaye daal muy yónni vocal ne ma non affaire gars yi dañ du nàngam ma ne ko loolu laa njëkk a wax dama ne am na ñoo xam ne nayunu danoo amul waaw am ñoo xam ne nag dañoo am ba noppi duñ defal te man xam naa ci ñoo xam ne am nañu waaye demee wut noonu joxe lañ tàmbalul seen bopp dégg nga léegi nag doomi aadama bi moom mooy xam ni muy doxalee àddunaam di mën a xam ni muy contrôler alalam doonte fay ga néew na mu xam nam koy dencee parce que mënoo nekk ci bërëb def ci ay 10 ans benn salaire boobu ngay misaal yow tey jii si misaal dundu kër léegi lu mu yomb 150 000 chaque weer da koy génne am ñoo xam ne 10 000 francs la ñuy dépensé par jour mbaa xam nga loolu am ñoo xam ne 26 000 la ñuy dépensé par jour 26 000 la ñuy dépensé par jour paase yeeg yooyu sax ñëwagul 26 000 par jour am ñoo xam ne ba 50 000 ba 100 000 ndax léegi dund gi lu ñu xëy day gën a cher am ñoo xam ne tey jii seen salaire demeewul noonu mais seen dépense bu kër ñaari junni la def toll te duñ ko wax am ñoo xam ne tey jii bor moom dalee naa njatt loolu ñëpp a ko yëgandoo léegi loo doon jëndee juróom léegi ñeent fukk lay jar
yooyee bu amee ci jamono nit ki nekk ci place nga bëgg ko caa tegaat beneen coono mu war a paraatewaat ci loolu tàmmoon liggéey boobu nga bëgg koo wërluwaat liggéey boobaa teg nga ko coono joo xam ne ñun mun lu ko misaal te nag damaa wax ci wàllum employé rek waxuma ci wàllum commerce nit ibbi place am doon ci daw dépense am xamoo lu muy dépense oo xamoo ay paas yu njabootam am ñoo xam ni suur la ñuy dund mooy tey suur bu nekk ñoom bu ñu xëyee amul fàtte suba bokk ca dépense bu tey na génn rek waaw am ñoo xam ne dañuy xëy mën a wari dépense waaw mën a wéef dépense am ñoo xam ni waxuma la xëy waaye bu ñu wàccee joxe dépense bu ñu paree paas su xëy suba boo xefee ñu abaat soxna ci ñaar fukk wala ñeent fukk léegi nag nit ki du dundee noonu nekkoon ci ab puqasam ak palaasam mu ndaw nga bëgg ko caa teg bën nañ ko fi jëlee daal ndax place bi day déranger moo tax gone gi di ëw ndeysaan yow koo xam ne presque am nga ay millions tabax immeuble boo xam ne def nga ko ñetti étage koo xam ne nekk ci boor boo xam ne déranger jafewu la nga ne ko na génn foofu te dem luye ji place koo xam ne fa lay daw dépense am doon ko ne sa cut fenut tooñu te fi mu nekk bu nekkoon dafa féete fenêtre wala dara wala mu nekk fa déranger waaye ab taabalam la fa teg nga wax a wax ba jëlee ko fa waaw coono yooyu nit ñi di ko defante nit ñi nañ koy sóor gis nga nit ki boo amee as tuut gis ko amul waxul na nag nga dëkk si dimbali ndax yenn dimbali doonu dimbali waaye yàq société la am ñoo xam ne jarul di defal ñaar fukk ci wàllum ndimbal ndax tant que yaa ngi koy def yaa ngi yàq société bi ndax da nga tàmbaloo ñëpp ñaan gis sax def sa vidéo TikTok nit di la woonaan la man de sëñ bi dama laa gis TikTok damaa bëggoon nga may ma 40 000 mais man dama naan léegi ban société lañ nekk yow bu nekkee ku génn si kii rek moom am na lu ma may na ma may mais loolu lan mooy àdduna boobu dégg nga moo tax dangay xool léeg-léeg nit ñi nga ne ni ñuy xalaatee ni nu moo tax nit ki ndeysaan damay dégg kilifa moo wax benn wax lu am c'est important nit ki na xalaatam di méngoog jamonoom te nay xalaat saa su nekk xalaatu góorgóorlu kon ki nekk si place bañ ñu jëlee ko fa mag ñi daan nañ def lu yomb lii dangay fexe ñu bindal la sóoratu baatu sóoratu saar boo dem am na sóoratu am na saar yu amul basmala waaye saar yëpp am sóoratu dégg nga 114 saar la de saar yëpp am sóoratu amul benn boo ci laal te amul sóoratu da ngay bind baatu sóoratu boo demee ba ki nga xam ne mooy taa gi mujj mooy taa tombe gi mu dugal ci turam ak turu ndeyam 25 fois da koy bind ak turu place ba mu nekk bu place bi amul tur nag mu boole ko suufu place bi mu nekk bu amul suuf mu boole ko lu bokk ci place bi moo xam bant la wala donte pot de fleur kii la sax pot de fleur sax mu jël ci suuf boole ko ci daali ko ci laxas def ko ci xotti almet dugal ko ci place bi fenn fu ruqe xottu almet la koy def kol ko ba mu wër mu dugal ko ci place bi fenn fu ruqe def ko fa ndeysaan moom laa waxoon ndaw si mu ne ma sëñ bi boo waxul danañ mu fi jëlee de nang ma ne ko yow daal fexeel mel ni kuy naan rek ndox mi këpp fa munuñ la faa jëlee loolu fu mu laal ba nit ka nekk fa boo ko sangoo foo ko këpp kenn du la fa jële te ku la fa bëgg a jële faatu moo tax yéen ñi du lépp lañu wan mën a wax ci kaw dégg nga loolu képp ku ko def duñ la jële ci benn bërëb boo nekk mag ñi daan nañ def lu am solo te bëri njariñ loolu gis nga boo wuutee deru kundul boolee ko sagat muy sa géere boo xam ne da koo solo yendoo ko wala nga tàmm koo sol nga dagg ci boole ko suufu place ba nga nekk gas ko suul ko bërëb boobu ba ku la fa bëgg jële jóge bu fa patron bëggoon la faa jóge bërëb bi daanu kenn mun la faa jële waaye na fekk sa liggéey nga koy def ci nu mucc ay daf ciy baax parce que patron boo gis bëgg na la ña koy liggéeyal ko loo xam ne mën na koo jariñ la mu amul woon ndax te loolee da ciy am solo waaw gis nga côté bu nekk boo fa bëggee fat du yomb waaye côté bu nekk it boo bëggee jël lépp rek globaliser ko du dem waaw kon nit it booy lal na nga lal foo xam ne tey jii permettre nañ fa nit lal fa na doonu marché wala mu doon place bu jaar yoon ndeysaan léeg-léeg sax nga gis ko si nekk marché ñu bëgg koo jële ci marché bi ne boo bu mu jaayati def fay mbir ba mu ñëwee foofu la tëw a amati ay tànk yu wér ku doon daw ab 10 000 francs wala ab 5 000 francs par journée ñoo xam ne ay 2 000 la ñuy daw par journée ngir yóbbu seen njaboot nga def leen liggéey boobu ndax dalaa neexul mbirum soxor la rek mbirum soxor la rek moo tax sëriñ si nañuy def attention am ñoo xam ne bu nu fenee sa nga jéggal ma sax si kàddu dafa am ku ma ci dal fa am koo xam ni yàllaa ma ko nattoo
ba mu ñëwee dafa wax de musuma gis ku ñemee yàlla noonu dafa wax ba pare laalu boole ko jooy yu dëgg yoo xam ne yow mënoo koo misaal yàlla natt ko mbokkam di jarbaatam ñëw fi ne ma ah sama nangam yaa ko defar te ndaw si boppam dafa ñëw jooy dem ba ne ma jëkkëram day doxaan te ki muy wax gelu jëkkëram la du gelam jegewu ko sax jabaram la bëgg ma déddale ñaar ñooñu ma ne ko dèjà man déddale dama ko du def ba leen ni déddale xam naa lu tax sa yenn alal yi ku koy jox sa njaboot xamul te looy lekk muy dem sa deret ba sa waxuma la sa njaboot fekke wudde na la leer ni sa deret jooju mooy juri ji lay dem ba looy jur njaboot moo tax nit dangay sóor ba mel dafa xadde te pexe moo mënti am dana la tànc ba meew ma nga nàmpoon sa ndey ak sa ndey dana génn moo tax sëñ bi li mu wax rek ay dëgg yal na nu yàlla fayal mag ñi kon na ci nit ñi def attention bu baax muy sëriñ seeg lépp looy nekk di liggéey nañ ci sóor yàlla boo ko ci jiitalee danga ci nekk ba faatu ba dee ba màggat jàmm rek nga ci am li ma mag mi waxoon ne ma borom ku amagul bijjaaw du faj ma ne ko déet mbir mi du loolu de yàlla day wàccee na yenentu yu amul bijjaaw dëgg la waaw yàlla moom buy def bul ko condition dëgg la li am solo neen déedéet ku dëgguwut du faj waaye ko nit am na bijjaaw waxul lu amul dëgg la nit ñàkk na bijjaaw lu sa wax lu amul dégg nga nit doomi aadama la yàlla tëggee noo xam ne bul ko attee na nga ko gisee dégg nga waaw kon nañu ci yàlla dimbali yàlla nañ ci yàlla dimbali def tawféex def xéewal def sutura def mucc gu ànd ak mos fayal nu mag ñi si wàcc salaatul faatiha jërëjëf mucc ak mos jërëjëf ñi wax ñi liñ seetaan bu ñu fàtte bés cloche bi abonné suñu chaîne waxtaan si xam-xam adresse bi nekk fële nañ ko doon waxee saa su ne rek cité Amine Sow wet Golf Sud wetu jumaa ji soo ñëwee foofu incha allah rek soo wootee si numéro yi ñu lay jox te mu nekk suñu écritel bi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 mbégte la woon doo leen dalal suñu émission di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam